asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare di leen ndokkeel ci weeru rajab di fas yéene ñëw ak yéen ci fas yéene leeral xasida gi Cheikhul Xadim ridwanullahi baaqil Xadim bind tuddee ko yowmul xamis fi rajab bisub alxames ci weeru rajab. xasida gi mi ngi ko tënkee araf yooyu muy yowmal xamiisi fi rajabi yaa gi mu ne yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a aju ci man doon leen waaye gëm doon leeni ay jullit waaye jullit yi topp suñ boroom boole ko di ko rafetal. waaw ko mu ne waajahtukum bi haasihi nasiha faltaqbaluha waqra'ul fasiha mu ne jox naa leen won naa leen laaye biir gii mu ne laaye biir kii ma leen jox nag na ngeen ko nangu te na ngeen ko jàng mu doon lu leer. mim nga mu ne mumtasiliina kullu ma bihi amar rabbukumul lazi hadaakum wa amar mu ne na ngeen topp nag mbooleem leen yàlla suñ boroom digal yàlla moom nga xam ne moo leen gindi te moo leen dundal. alif ga mu ne ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukumul lazi hada zawinuha mu ne na ngeen moytandiku mbooleem lu yàlla suñ boroom tere yàlla suñ boroom mi nga xam ne moo gindi boroom xel yi. laam nga mu ne lakum talabtu minhu gufraanan yadum tuubu maan li rabbinal baaqil qadim mu ne maa ngi sàkku ci suñ boroom mu jéggal leen te maa ngi sàkku ngeen sax ci tuub ànd kook man ngir jëmmi suñ boroom mi nga xam ne moo fi aji des mooy aji des moom mi fi jiitu moom mi fi yàgg ba faw di fi sax ba faw. xaaga mu ne xuudul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil warai almaraama mu ne jël leen mbooleem lu dagan waaye na ngeen fi bàyyi nag mbooleem lu araam. na ngeen sàkku egg ci sunu boroom jaaree ko ci sàmm mbooleem lu mu digle tey moytandiku mbooleem lu mu tere mooy sàmmanteef. mim ngi mu ne man akalal xalaala arda rabba amal xaraamu fa huwa yurdil xibba mu ne kuy lekk lu lew xamal ne ki koy lekk mi ngi sàkku ngërëmal suñ boroom maanaam suñ boroom dana ko gërëm. kiy lekk nag lu araam kooku de ma ngay sàkku gërëmal lu ñuy nëbb maanaam alal ju ñuy nëbb. yaaga mu ne yaa ayyuhal ibaadu ruumu bi tuqaa karama baaxin jaazibin zartiqa mu ne yéen jaamu yàlla yi sàkku jaaree leen ci sàkku ragal yàlla na ngeen ko jaaree ci teraanga yi sunu boroom yi fi aji des moom mi nga xam ne mooy xëcc yéegale ñu kawe ñi jëme leen ci place yu kawe ya. siin gi mu ne safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala mu ne kii de moo ñàkk xel mu ne ki ñàkk xel mooy kiy sàkku àjjana te jaareewu ko ci jaamu yàlla ne xam ne kooku de yàlla suñ boroom du ko nangul mukk. faagi mu ne faaza lazi aqbala lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasraati mu ne texe ñeel ne ki nga xam ne dafa jublu mbooleem lu baax mbooleem luy yiw mu jublu ko jaaree ko ci tuub ci mbooleem rëcc-rëcc yi ci mbooleem li neexul suñu boroom ci mbooleem luy jural ak perte. yaaga mu ne yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraidal ayaani wal tastaslimu mu ne yéen ñi nga xam ne jàngu leen yéen ñi réer ñi na ngeen dem sàkku ji xam-xam rawatina ngeen jéem a sàkku nag xam seeni farata fardul ayni lu mel ni atey laab lu mel ni atey julli
lu mel ni atey koor lu mel ni natt azaka lu mel ni aj màkka nga xam ne farata la yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun doonub jullit danga ko war a xam mu ne loolu nag neen ko jébbalu raam gi mu ne rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaaniya anil aarayni mu ne maa ngi sàkku ci yéen yàlla suñ boroom defal leen texe àddina ak àllaaxira suñ boroom moo mi nga xam ne moo ma fegal gàccee àddina ak àllaaxira jiim gi mu ne juttu lakum bi haasihi nasiha wa innaha takfikumul fadiha mu ne jox naa leen may naa leen sama laaye biir gii soo leen ko jëfandikoo de dana leen fegal gàccek àddina ak àllaaxira baagi mu ne bi jaahi man xaada jamii al muminin alayhi taslima muhibil muhsinin mu ne ci daraja yi ki nga xam ne muy Seydina Muhammad mi ommat mboolem ñi gëm yàlla maa ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ànd kook mbooleem képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg def lu rafet salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe ñuy wax Oustaz Kairé moo doon jéemantu ci xasida gi di ñaan yàlla suñu borom mu toftal ñu si ñu dëppoo ci ak ngërëmal ku tedd ki muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu maa ngi tubb bu baax a baax di jéggalu bu baax jéggalu ñëpp di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru rajab assalaamu aleykum wa rahmatullah